Honorables députés, hauts conseillers, conseillers économiques, et chers membres donc de ma délégation, donc responsables politiques ici à Jaxaay, on les a énumérés tantôt, mais je vais y revenir, surtout par rapport aux engagements généreux qu'ils viennent de prendre pour aider ce lycée à finaliser donc le pavage au niveau de ce lycée. Monsieur le directeur des constructions scolaires, Daouda Ndiaye, monsieur le directeur des équipements scolaires, donc Abdoulaye ici, cher proviseur Tamsir Silla, cher censeur donc Abdoulaye Diagne, chère Madame Koulibaly, donc Lama Koulibaly, Yama Koulibaly, responsable en même temps politique. C'est à la suite du Joko avec Macky du 10 mars que beaucoup de décisions ont été prises par son Excellence Macky Sall. Il y avait des décisions dans la santé que nous avons commencé à mettre en œuvre. Il fallait doter le poste de santé de Jaxaay d'une ambulance, faire reprendre les travaux du centre de santé, et ces travaux vont reprendre très prochainement. Et des doléances, il y en avait aussi pour l'éducation nationale. Et c'est pourquoi son Excellence nous a demandé de venir aujourd'hui, donc lancer les travaux des 8 salles de classe du CEM de Jaxaay, du 2e CEM de Jaxaay. Et nous allons commencer les 8 salles de classe donc avec l'entreprise Batinov, et je remercie son président directeur général ici présent. Le lycée également va être doté de 2 nouvelles salles de classe, et je pense qu'on pourra faire 4 salles de classe. Je peux m'engager ici au nom du ministre, au nom du président, pour 4 salles de classe au lieu de 2 salles de classe, monsieur le proviseur. J'espère que monsieur le maire est content également, et le président du conseil départemental. Donc 4 salles de classe au niveau du lycée, d'abord 8 au niveau du CEM, éventuellement plus au niveau du CEM. Mais également, on aura un bloc sanitaire, en plus du bloc administratif, 300 salles, 300 tables bancs, 300 tables bancs que l'État, que le président Macky Sall va offrir à la commune de Jaxaay. Et ces 300 tables bancs, c'est pour le lycée, mais également pour les écoles primaires dans Jaxaay. Comme je l'ai dit au proviseur qui l'a rappelé, les salles de classe construites viennent avec leurs tables bancs. Donc les 300 tables bancs n'incluent pas les tables bancs donc des différentes salles de classe du CEM et du lycée. Il fallait donc préciser cela. Je voudrais également vraiment remercier tous les responsables politiques au niveau aussi de notre coalition qui ont fait quand même le plaidoyer. Depuis des mois, à chaque fois que je recevais ces responsables politiques, ils ont fait des doléances pour construire des salles de classe dans le lycée, pour les tables bancs, mais également pour le CEM de Jaxaay. Donc il faut également les remercier. Mais aujourd'hui, comme l'ont dit monsieur le maire et madame la députée, notre sœur Badiane, c'est le temps de l'action aussi. C'est le temps des réalisations, parce que les populations n'attendent que ça de nous. Les populations, ce n'est pas juste la musique, ce n'est pas les paroles, ce sont les actes. C'est pourquoi, après le Joko avec Macky, ce sont les actes qui suivent, et les actes continueront à suivre dans tous les départements où il y a eu des Joko avec Macky, mais en particulier dans le département de Keur Massar. Et le programme spécial d'aménagement et de développement de Keur Massar est pratiquement finalisé. Il sera présenté en Conseil des ministres très prochainement pour validation et pour mise en œuvre. Donc mbokk yi maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu proviseur, di nuyu population bi yëpp, di nuyu élèves yi également, di encourager élèves yi ndaxte jàng mooy jëmal réew kanam. Jàng moo tax ñun ñu taxaw fii tey, parce que suñu jàngul woon
peut-être duñ dem wër adduna bi liggéey fu ne ñëw accompagner le président Macky Sall accompagner Sénégal di liggéeyal Sénégal di développer Sénégal. donc ndaw ñi ñu ngi leen di ñaax classe yooyu seen ay classe la tablement yi seen tablement la dem leen jàngi dem leen réviser seen ay cours mun a am ay notes yu baax incha allah te am ngeen chance jaxaay fii am ngeen ay professeurs yu bëri. am ngeen ay cadres de l'administration yu fi nekk am ngeen ay hommes d'affaires ay chefs d'entreprise ay des élus am ngeen ay enseignants yu fi nekk ñoo xam ne aussi war ngeen a mën a roy si ñoom donc xale yi loolu seen ay classe la seen école la seen lycée la seen CM la ñu ngi encourager tam parents d'élèves yi ndaxte xam na ne jamono neexul wante ñu ngi ñafe di liggéey guddi ak bëccëg di tere seen bopp di jox seen ay doom ndax seen ay doom jàng ndaxte ñoom parents yi xam nañ ne njàng mooy jëmale réew kanam njàng tam moom mooy ascenseur social bu gaaw parce que soo jàngee opportunité yu bëri day ubbeeku mën nga jàng ba un certain niveau mën nga dem ba université mën nga dem ba am doctorat mais mën nga dem ba collège jóge fa dem formation professionnelle am métier parce que métier moom mooy tax nga am loo xam ne di nga ko dundalee sa njaboot lycée professionnel am na fi école centre de formation professionnelle am na fi université am na lépp am na même les chefs d'entreprise yi fi nekk ñoom dañuy recruter ñoo xam ne dañoo jàng ñoo xam ne def nañ ay formation professionnelle pour seen entreprise tam gën a mën a dox donc ñaax élèves yi bu baax di gërëm nag di sant vraiment tous les responsables politiques yi fi nekk aussi nga xam ne ànd naa ak ñoom ndaxte ñoom ñoo njëkk a def loolu ñuy naan plaidoyer xale yi def ko tam ci jokkoo ak Macky yàlla def na nag loolu ñëw na tey dañ leen ci gërëm sant leen ci mais nag état dafay liggéey ak mairie dafay liggéey ak collectivité territoriale ak conseil départemental donc faut que ñëpp joxante loxo quel que soit sa bord politique boo nekk da ngeen di joxante loxo ndax jaxaay mën a jëm kanam ndax Kër Massar mën a jëm kanam loolu mooy jëmale kanam te maa ngi am mbégte tam que ne vraiment maire ak conseil départemental fas nañ yéene loolu lan ma wax de fas nañ yéene liggéey ak état bi te commencé naa sax wax ak ñoom jot na ak ñoom téléphone ñu ngi jokkoo ñu xool nu ñuy def ba di jaxaay jëm kanam ba Kër Massar jëm kanam donc loolu daal moo nekkoon kàddu yi ma bëggoon wax pavage bi nag am na solo te loolu am na engagement yu bëri yoo xam ne politiciens yi jël nañ ko fi su ma neexee nag lim ci politiciens yi nag ndax gën leen a takkal leen bu baax ñoom nag jël nañ ay engagement yu wéy jarul may wax montagne am na ñu joxe macha allah ay centaines des centaines am na sax ñu proposé 1 million am ñu proposé ay 300 000 ñii 500 000 ñii 400 000 ñii 100 000 am ñu proposé ay tonnes de fer ak tonnes de ciment pour que vraiment liggéey bi mën a am donc politiciens yooyu fi nekk ñu nekk dans la majorité wala ñu nekk ñoom it dans l'opposition ñoom ñëpp dañoo engagé wu pour pavage bi ci ñu mën ko réussir ñan ñoo engagé wu nag c'est les politiciens yi nekk fii ci jaxaay ak nag boole naa ci président conseil départemental boobu moom comme moom waa lii sem na quoi donc ñu boole ko ci loolu nag ku nekk li nga wax dañ ko ciy def incha allah di nga lëkkaloo ak le proviseur ñëpp a ngi fi toog donc pour que pavage ñu mën ko terminer incha allah. classe yi nag fii ci lycée bi au départ 2 classes lan waxoon mais lëkkaloo na ak sama naataango Mamadou Talla ministre de l'éducation nangu nañu yokk ko def ko 4 salles de classe incha allah donc 4 salles de classe au lieu de 2. fële itam 8 salles de classe la ak benn bloc sanitaire léegi 8 salles de classe yooyu suñ ko paree incha allah nan xool ba xale yi commencé jàng nan xool nuñ ko yokkee parce que xam naa ne le besoin est là ndaxte ñëpp xam na ne éducation loolu mooy li nga xam ne am na solo. te waxoon naa fi aussi que ne après jokkoo ak Macky joxe nañ ambulance bi loolu yëpp ci ay action la bokk du gouvernement du président Macky Sall mais aussi centre de santé bi. centre de santé procédure bi commencé na. marché bi mu ngi nekkoon ministre de l'urbanisme mais léegi ministère de la santé lay dem dossier baa ngi DCMP dans les meilleurs délais incha allah dinañ commencer centre de santé bi. mais nag comme ni ko population yi laajee Kër Massar soxla na aussi hôpital mu nekk hôpital de niveau 1 wala niveau 2 mais soxla na hôpital parce que 680 000 habitants la. li jëm ci inondation itam foog ñëpp jóg ci ngay responsable politique. ngay un élu ngay maire wala président conseil départemental ñëpp léegi la mu war a commencer liggéey balaa nawet bi di ñëw
bu ñu xaar rek ba nawet bi yegg si ku nekk di daw ak sa moto pompe dañu war a commencer liggéey bi léegi am na loo xam ne compétence su mairie la maa ngi yaakaar nañ jot ngeen def seen budget très prochainement voté ko mais aussi am na loo xam ne état moo koy def donc ñëpp daal lëkkaloo nekk benn ndax ñu mën a soulager population bi donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant tous les responsables am na peut-être ñu ma ci fàtte mais ñëpp vraiment kontaan naa seen taxawaay yéen waa Jaxaay joxe leen l'exemple yéen a ngi sur la bonne voie continuer leen yéen ñëpp ñun ñëpp population moo ñu ñor délégué de quartier maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di nuyu les imams aussi di leen sant di leen gërëm di bàjjenu gox yi ak ñëpp ñi fi nekk ak ñëpp di leen nuyu di leen gërëm di leen sant. Merci beaucoup et puis bons travaux à l'entreprise à bientôt pour l'inauguration inchallah.